xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD waa CODEPES collectif des ex-détenus du Sénégal daal dinañuy xamal sénégalais yi que ne dinañ daal di amal akub marche ngir daal di jàmmaarloog waa nguuru président Macky Sall ak waa parti bii di APR ñi nga xam ne ñoom ñoo daan boom askan wi ginnaaw ba ñu nekkee ci bopp réew mi si li ni mel waa collectif des ex-détenus du Sénégal ñoom ne lu sabab ñu bëgg a daal di amal marche boobee moom mooy que ne dañuy daal di sàkku ci état bu Sénégal ngir mu daal di jël ay ndogal daal di dissoudre parti bii di APR ne parti boobee di APR ñoom ñoo fi daal di amal bor bi nga xam ne dañ koo leb ba noppi daal di koy nëbb ne waa parti bii di APR ñoom ñoo doon engagé ay nervi ñu doon rey ay sénégalais ñoom ne li ni mel nag moom moo sabab parti boobee di APR war a tout exister ci réew mii di Sénégal ba tey waa collectif des ex-détenus du Sénégal ñaareelu sàkkuteef bi dañ ko daal di jëmale ci akub mandat d'arrêt international bi nga xam ne waa nguur gu bees gi dañ ko war a daal di amal jëmale ko ci jëmm ancien président de la république bii di président Macky Sall ci lu kookee daal di amalee akub crime contre l'humanité waaye tamit lu mu fi daal di amalee akub haute trahison waaye ba tey si li ni mel waa collectif des ex-détenus du Sénégal seen ñetteelu sàkkuteef moom mooy ñu daal di amal akub yoon jëmale ko ci martyrs yi nga xam ne dañ leen fee reyoon ci événement politique yi daan am ci réewu Sénégal te mu tàmbale woon ci atum 2021 daal di jeexee ci atum 2024 ñoom ne képp ki nga xam ne moom moo bokkoon ci li ni mel daal di boomlu ay Sénégalais ci réewu Sénégal ne yoonu réewu Sénégal na daal di amal lu mu war a daal di amal te moom mooy mu daal di teg loxo ñooñee si li ni mel tamit waa collectif des ex-détenus du Sénégal ñoo ngi daal di xamal Sénégalais yi que ne le 25 octobre 2025 bi ñu jëm war a daal di tombeek samedi si la ñuy daal di amalee seen manifestation boobee te dinañ ko daal di tàmbalee ci 15 heures daal di koy jeexalee 18 heures dinañ tàmbalee li ni mel ci foyer des jeunes bu nekk ci amokat waaye tamit dinañ daal di jeexalee marche boobee ci case des tout-petits bu daal di nekk ci Wakhinane Nimzatt. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.